teewal fa daara ya fa nekk tànn soxna Faati Jang mu teewal fa bàjjene gox ya fa nekk kon nag ñoo ngi sant bu baax di gërëm sëñ la sëriñ Amsatu ñu ngi sant bu baax ci taxawaay bi ak ni ngeen ko jàppalee ci liggéey bi ñu ngi leen ci sant bu baax te dañ leen di xamal ne na sëñ Saliou waxoon rek ne kenn ku nekk ca la ko war mu di ko def ca lañ koy sant ca loolu la lay sant nga xam ne loo fi def ci dëkk bii loola war na la waaye nag sëñ Saliou nee na woon kenn ku nekk la ko war mu def ko ca lañ koy sant kon nag ñoo ngi leen sant bu baax ci turu sëñ Makhtar Diop ak sëriñ Cheikh Sylla ñoom ñoo waroon jël kàddu gi ndax nag dañoo fax ba bëggoon ma kàddu gi rek waaye man prévoir mu woon ne maa war a wax ci seen tur kon nag wax ji bu jógee ñu sant ko yàlla bu dëgg itam ngeen xam ne ñàkk koo waajal ak tëlee wax rek moo nu jàpp sëñ bi sëñ Abdoulaye noo ngi sant bu baax ci programme yi nga xam ne jël ngeen ko ngir dëkk bii te di leen ci ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa jàppale leen ci jàppale nu ci wax ni nga xam ne li leen ko yéenee sa borom àggale ko li ngeen bëgg dëkk bi mel na xam nañ ne seen yéene bu ngeen sañoon Touba mooy gën a set ci dëkk yëpp mooy gën a rafet ci dëkk yëpp waaye nag suñ borom mooy dogal xam nañ seen yéene ci dëkk bi ak li ngeen ci jëf lépp xam na kon sëñ am tëdd nee na mi ngi sant bu baax sëñ am sëñ am nee na mi ngi sant chef de quartier yi fi teew yëpp ñi nga xam ne bàyyi na seen i yitte yëpp ñëw teew bi ci turam kon nag mi ngi leen di sant gannaaw loolu xam naa ne wax ji du gudd ndax bett gi nga xam ne moo noo bett waaye doléance yi nga xam ne am nañ ko fi sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ne lu defar dëkk bi dara jiituwutu mbedd mi jóge ci Touba di jumaa ja ñëw ba ci commune bii toromb fii nga xam ne fi la ñuy jënd gerte ak di ko fi jaayee ndax foofu mbedd la moo xam ne mu mat a defar la sëñ Abdou Lahad foofu war ngeen cee jóg bu baax ndax camion yi gaare foofu ak li fi nekk ci ay ñugu bari na lool te bu sañoon de da ngeen ñu jàppale ba ñugu yooyu jóge fa ba ñu yóbbu leen am na fu ñu leen defaraloon dañuy laaj ba xam foofa lu tey ñoom ñu toog fa ba léegi gannaaw loolu camion yi fi gaare itam nga xam ne dañuy baare yoon wi ba nga xam ne boo bëggee dem doo dem te koo ci waxal daanaka bu tontu loo xam ne du ñagas lay doon loola itam yaakaar nañ ne war ngeen ci jël ay décision loolu daal yaakaar naa ne ak li nga xam ne moo aji ci sun bu fekkee sama quartier bi ma dëkk la moom muy Ngiraaneen moom siiw na ndax akum ndox muy ndoxum taw muy ndoxum naan bu dee ndoxum taw mi moom defoon nañ ci ay solution def fa ay canal waaye nag canal yi dafa mel ne daal du solution ba nga xam ne moo gën ndax heure bu tawee dana fees dell ba ndox mépp day génnaat dugg ci kër yi ren jii moom la fa am moom suñ quartier boobu boo fa jaaree da ngay defe ne fii nit mos fee dëkk kër yu bari yàqu na ñu bari génn nañ seeni kër ñu bari dem nañ te xamuñu fu ñu jëm kon nag yaakaar naa ne war nañu xool beneen solution boo xam ne danañu dimbali ca ndox ma ba nga xam ne mooy jaar ci Ngiraan yi ndax sonal nañu lool bu dee ci ndoxum naan bi itam ca màggal ga ba léegi de wax dëgg yàlla dañuy rootaan moom ca màggal ga ba léegi dañuy rootaan kon nag ñoo ngi ci sàkku ay ndimbal forage yi nga xam ne ñoo am ca côté yooyu yëpp ñu jàppale nu ba forage yi di xelli boo fa demee itam am fa fi nga xam ne fa la ndox ma jaar xam nañ ne foofu moom mooy yoon ndox mi moom foofa Ngiraaneen mooy yoonu ndox mi nga xam ne moo jóge ci Touba ndax bu tawee ba séet dana toog 1 heure wala 2 heures de temps ndox mi door a ball di ñëw boo fa demee feemen ne romb marché ba am kunti la fa def moo xam ne da nga yaakaar ni fii ay nit ñoo ko doon gas
mbedd yooyu moom kenn mënu faa jaar ci woon ndox yi ñu defoon ci suuf yëpp gën nekk ci kaw kon nag yaakaar naa ne bis ngeen génne ndox mi say ba ngeen jaarale ko foofu bu ngeen ñëwee itam du ngeen ci am benn problème fu ngeen fa bëgg a jaare da ngeen ko fa jaare fu ngeen bëgg a yëkkati dana jóg incha allah noo bañoon ne kenn du fa def bassin de waaye léegi nangu nan noo bañoon waaye léegi nangu nan moom ndax amatuñ solo amatuñ pexe ndax man de boo ñëwee sama kër ndox ma ca suuf la koy jaar kanaw yëpp toj boo ñëwee ca marché ba itam moom ñu defoon ko bassin wala bassin gën ko moo bassin nekk ko moo gën ndax ma nga fees dell ak ndox ba fee ma may wax ak jiw nii ma nga fees dell ak ndox kër yu bari itam ña nga fees dell ak ndox kon nag ngeen xam ne daal noo bañoon bassin nangu nañ léegi asalaamaaleykum. ñoo ngi nuyoo bu baax di dalal gan yi di sant sëñ Amsatou Diakhaté mi chef de village bi jiital ko ci nuyoo bi ak ñi ma àndal ñëpp muy bàyyi ba mu Matar ak ñi ci commune bi yëpp di dalal gan ñi bu baax muy monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak kilifa yu baax yi ma àndal ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare te am kontaan bu baax nag ci ñëw gi ngeen ñëw fekk si suñu koñ bi nga xam ne fii la nekk comme ni ngeen ko daan defee saam di ko defee fu nekk muy monsieur le maire lu baax mi def ci dëkk bi ñu ngi koy rafetlu bu baax ci ñëw gi ñëw fi fekk si ni te di ko ñaanal bu baax liggéey Sëriñ Tuubaa bi soon mu eggale ko ñu ànd ko moom bu baax na asalaamaaleykum maa ngi leen di sant suñu baay yi toog ku mel na Baye Abdou Lahad Ka mi toog nga xam day wala rew Baye Matar bi suñu waajur bu góor ndax ñun moom depuis biñu déggee programme ba léegi wax dëgg yàlla amatuñ beneen yitte budul programme bi ndax liggéeyal Baye Abdou Lahad Ka bokk na ci daanaka si jaamu yàlla laa ko mën a waxee ndax dafa nekk nit koo xam ne nit ku ñu yëg la te ñun képp ku ñu yëg la ndax dafa nekk nit koo xam naa ne dafa nekk baay boo xam ne baay bu ñu yëg la ndax lépp lu ñu mën a nekk suba ak ngoon moom mi ngi ci moo xam ñu wax ko moo xam keneen wax ko ndax amoon nañ fi ay jafe-jafe fee ñu dëkk ca Mbal keroog bi ñëwee ci mairie bi ñëwoon doon ci waxtaan ak moom yàlla def na ne ñun mënuñu ko woon a gis ndax booba dafa nekkoon ci xat-xati dëkk bi ndax booba mi ngi woon ci diggante ñi lorule nekk ci ndox mi mu demoon di leen masawu nga xam ne sama buntu ci mairie bi ma xool awma fu ma koy jaar ci Pape Niass mee toog laa mujj waxtaan ak moom na ko ñun day dañoo am problème ak suñ koñ bee ñu nekk ci problème mu ndox mu xamal ma ne ma ndox mi nan la demee ma ne ko ñun day dañ doon def heure bu tawee kër yi nag daawuñu génn ndax mbal gee ñu dëkk amul kër guy génn bu taw bi jotee waaye nag ndox mi dañuy sonal ci mbedd bi bay dugg ci kër yi yàlla def ne assainissement bi soriwu fa waaye amuñu woon moyen pour yóbbu fa ay regard pour mu mën a def dem ci assainissement ya mu xamal ma ne ma boo gisee ak sa baay Abdou Lahad Ka de xam naa dina leen ci jàppale ak lu mu mën ak lu mu mënut sa ngeen bu ngeen paree ngeen ni Touba ca kanam ngeen wax leen ko bu leen mënta defal ay regard ñu mën leen a fàkkal yoon bi ba ndox bi mën a ñëw daal di dem yàlla mi dara tawut ma dox ci presque une semaine daanaka taw bi di gën a metti nit ñi di gën di sonn sama baay Matar Diop mii nag dox na ci lu mu man was dëgg yàlla jënd na ay machine ci xaalisam maye ko ca koñ ba waaye boo génnee ndox mi ci biir kër yi amul foo koy def lu dul ci mbedd mi sa boo ko dugalee ci mbedd mi tamit da nga lor ñi fi faral di jaar ndax ku mel ne sëñ Mourtala sëñ Fallu ak sëñ Abo foofu mooy seen yoon sa yaakaar naa buñ leen yàqal buñ leen defarul ñoom duñ leen yàqal ci laa dugg ci kër yi nag man ak sama ñaari rakk yoo xam ne ña nga fa waxtaan ak ñoom ne leen dañoo bëgg a xool nu ñuy def ba defar koñ bi ndax am na loo xam ne du cadre mairie lañ ciy jox wala ñuy jox ko président wala tamit keneen ko ci mën a jàppale parce que ñoom am na tamit lu leen gën a doy ndax boo demee Ngiraneel gis ngeen la fa nekk ak dégg Daxaar kon ñun waruñoo mën a jooy parce que ñoom amuñu fu dëkk ñun nag aw yoon wuñ jaar lañ doon wax ci laa dugg ci kër yi lijjanti ba am 9 millions et quelque ci laa jënd samay tuyau woo sama ingénieur fay leen ñoom ñoo ñu defal ay regard yàlla mi dara tawul nag loolu lépp normal na fi mu ne waaye benn jafe-jafe la ñam mooy ndox yi nekk ci kër gi machine yoo xam ne moom mooy vider ci kër yi yóbbu ci regard bi problème regard la ñu amoon faj nañ loolu di bëgg ni wax ne Baye Abdou Lahad Ka nga gën ñoo jàppale bu baax a baax donte yaa ngi ñuy jàppale waaye nga gën ñoo gestu gën ñoo jàppale te li ñuy jàppalee mooy ay machine comme gradeur yu bees yi nga jënd indi ko ci machine bi ngir defar ci mairie bi ngir defar dëkk bi bëgg nañ boo fi jógee tey jii nga boole ci sa bilan bi waa Mbal war naa leen a mën a gradel seen yoon yi ndax problème mu ndox lañ amoon jafe-jafe boobu rek leen nañ ko benn problème lañu am muy Guy Siar mooy quartier Baye Cheikh Silla
foofu noonu boo ñëw fexoon ba dimbali ñu ci dina gën a baax lool waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm sax xam ne ñun amuñu benn naqar ci ñu nga yore commune bi ndax kontaan nañ bu baax a baax gis nañ li ngay daj guddi ak bëccëg suba ak ngoon donte nit ñi joxasoo ñoo ak yow moo tax xamuñu li ngay liggéey waaye man mi nga xam ne damay yor sama oto dox ci terrain bi xam naa bu baax a baax li ngay def ndax lépp lu état war a liggéey yow yaa ngi ciy góorgóor ba di ko def sa loolu yow di sa demin xam nañ fi nga li nga war a liggéey ak loo war sa liggéey moo tax képp koo gis tamit moom muy wax loo xam ne waru koo wax ci yow daa xamul wala dafa jaxasoo wut ak ku nekk ci yow waxuma la yow ku nekk ci yow parce que ndaw ñi di nekk ci terrain bi damay dajee ak ñoom ci terrain bi ku meer la Baye Mor Lo mii nga xam ne fu ma tourné ci terrain bi damay dajee ak moom mu nekk ci ak Baye Alla ñoom ay jàmbaar dëgg lañ ndax ñun fu suñ bët xonqe buñ gisee si ñoom dañuy mel ne yow président Abdou Lahad Ka yow lañ jàkkaar lool parce que wér nañu ñoom liñ ñuy wax yow yaa leen koy wax moo tax ñoom ñu koy wax ñi ngi lay sant bu baax si ñi nga yore dëkk bi di la sant bu baax a baax ak ñi nga xam ne moom ngay di gëstoo di ñu dimbali bu baax a baax ndax ñun dañoo nekk nit ñoo xam boo ñu jàppale wutoon dañ naan jàppale woo ñu mairie bi amu fi njariñ waaye bokkuñu si ñi nga xam ne ñi taxaw ne mairie bi amu fi njariñ parce que dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool ak mboolem koo àndal ak suñu sëriñ yu baax yi ci barke Cheikh Ibrahima Fall